Cheikh Tidiane Serigne Touba daf ne Samba Lawbe boo bëggee yor sa nguur gi ci jàmm ak salaam ba yeggale ko ci jàmm ak salaam man dama lay conseillé man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nga jàpp ne nguur gi nga yore dafa jóge ci ay loxo ñooñu dañ leen rey ñu dee wala ñu faatu mu ñëw sa loxo te noonu lay jógee sa loxo yow Samba Lawbe dem ci loxoy keneen mu neex la mu naqari la il faut nga sóoraale mu ne ko il faut nga xam Samba Lawbe la Sëñ Tuubaa di waxal ne ko ni nga yore nguur googu dina am ay bés yoo xam ne daf lay favorable lool loo ci bëgg am ko ci dina am ay bés yoo xam ne daf lay défavorable adduna moo tëddee noonu Cheikh Tidiane tey mu neex ëllëg mu naqari ngay buur ak ngay président moo ci yow mu ne ko adduna Sëñ Tuubaa moo koy wax prince la koy wax mooy un chef d'état mu ne ko adduna bi ñu nekk nga yor nguur gi nga yor na la leer ne adduna boobu tey dina la reeloo ëllëg dina la jooyloo mu neex la mu naqari la adduna tey dina la reeloo ëllëg dina la jooyloo wax ko ne ko na nga jàpp ne adduna bii ñu nekk mooy le bas monde adduna bu mën a nax nit la da lay tromper à tout moment te da lay daaneel à tout moment mu yokk ci ne ko yow Samba Lawbe su fekkee da nga bëgg a yor sa nguur gi ci jàmm ak salaam fexeel ba ñi nga xam ne ñoom lañu tuddee néew gi doole muy faible yi pauvre yi nécessité yi ñu soxla fexeel ba à chaque fois nga leen di assister bu ñu tooñee nga baal leen soo leen mënee dimbali nga leen di dimbali Cheikh Tidiane discours boobu dañ ko doon def bind palais taf ko ci benn mur président fa ñoo ngi koy lire mu yokk ci ne ko boo bëggee jàmm Cheikh Tidiane déglul waxu Sëñ Touba Samba Lawbe la koy ba mu koy wax léegi mat ëpp la téeméer at mu ne ko éviter maanaam bañal tyrannie ak injustice tyrannie mooy lan mooy am doole yor nguur di ko dóore ay ñu ne deful dara mu ne bañ ko bañal également injustice mooy lan surtout loolu mooy su ma defee man lu tuuti ñu duma ma def ci kaso bi su Aïcha defee lu ko yées ñu bàyyi ko mu nekk Sëñ Tuubaa ne ko éviter lu mel noonu parce que baaxul ci nguur ci prince la doon waxal à l'époque un prince ba pare yokk ci ne ko tout tyran tubaab laa koy wax après mu traduire tout tyran assurera sa propre perte képp koo xam ne da ngaa yor nguur di ko utiliser di jaay doole doomu aadama yi xamal ne yow sa bopp yaa ngi gas sa kam lii la Sëñ Touba bind da koo bind parce que Samba Lawbe moo ko sàkku ci moom ay conseil mi ngi mel ne rek ma nekkoon président de la République bind Sëñ Mountakha ne ko dama bëgg nga conseil mu bindal ma lii Cheikh Tidiane dama jàpp ne dañ ko waroon a def benn cadre def ko ci palais wa ca buntu ba def ko fépp foo xam ne nit da nga fa ci Sénégal yore pouvoir nga koy lire di ko jaar moo tax quand Sëñ Mountakha a eu cette démarche là avec le chef de l'État dama ne démarche bi am na solo texte bi am na solo li ci des kay mooy ki war a dégg wala ñi war a dégg ndax dinañ dégg c'est la grande question et c'est tout en tout cas